sari wacc medina la bok ay ayam ñaar fukku ak juroom ñent ay ben na ay wala fe muy sar bu tedd niñ ko waxe bok ci sari wacc medina li sar yo xamne la len taxa juk moy ñew ngir jangal nit ñi sharia ak yar len ak orienter len ni ko ni yentou ay sa salam ni ngeen wéro wotem ni ci pass pass salon woté lu melni ko melni azaka yeb gina bu ndeme medina ci la dogo wacc ak atté sharia yu bare bare ko defé motax yi don wacc fofu lu bare bare ci ay alcorane day ñew di orienter nit ñi ci côté bobu moy di len jangal sen sharia di len orienter di len yar ngir fasiyene tabax ben société islamique bo xamné dañ koy tabax ci kaw fondement bo xamne da fay and ak pass pass bu sel and ak jukku ju bax te lepp tege ci yoon defé sar bi ben sar la ci sar yoyu bu defé sar bu tedd bi di suratul hadid maam sar alquran bo gis mën na wax ci ay mbir yu bari yu bokul yalla dana ci wax lu bari bari lu bokul ci bir sar ba waye nak da am li ñu tuddé ay mawadi' asasiya moy ay thème principal moy sujet yo xamne man yoy mom ci la gëna wax defé sar bi nak lim gëna wax ñett mbir la la wax na yeneen yu bokk tak lolu amna ñett yef yo xamne mom sar bi da ci yaatal bu baaxa baax bi ci ñëk te lolu moy ci tambalik sar bi rek dalay xamal ni annal kauna kulluhu lillahi jalla wa ala moy kaun bi yépp kenn la ñeal kenn moko mom mu yalla Allah mom aduna ak li ci biir aduna bi kenn mo bu ko defé mom moy kiko bind moy kiko fent yalla moy ki bind aduna bi ak li ci biir aduna bi wal mutasarrifu fihi bima yasha am mo ci sopat li ci def lu ko neex bu defé lolu ci ngeen benu sar bi mom ay yu bare bare yi ñeek ñew am ci lolu lay wax am ci tem bobu lay wax am di confirmer di gëna deggal ni yalla momé aduna bi moy kawlu bi niko yalla amalé niko yalla di sayto di ci soppat
di ci def lu ko neex deuxième bi moy wujubu tadhiya bin nafsi wa nafis moy julit bu nek warna joxe leppam arab waxe nafs wa nafis moy bo dese dara nga joxe sa lepp joxe sa bakkan joxe sa alal lo gëna fonk rek nit dim gëna bëgg moy bopam nga joxe sa bop joxe sa lepp joxe ko ngir lan ngir diine mëna taxaw ngir diine mëna deugër ngir diine mëna tass ngir diine mëna yaatu parce que sahabay non lañ ko don defé dañ don dem xalé wor leen ne mëna ñoo dé am nañ leena ray ñu dé duñu ñibisi wat jël seen alal diko def ci xaré bi diko jox yeen sallallahu ngir mu def ko ci xaré bi to lepp li ci jublu won moy ngir diine mëna taxaw mëna yaatu ko defé ay bi dana wax ci lu mel non ndax yalla dana soñu nit ñi soñu ju nit ñi ci lu mel non ñi ma ngi sacrifier wu seen bop ak ci seen alal diko jëmele ci diine ñettelu tem bi manam ci sar bi sun borom dañuy portelel moy taswiru akhiqatu dunya dañuy portelel ñen ci suñu appareil yi sa amna fi manam xépp photo bo xamni ñu koy tuddé portelé xamna mom dalay gënël sa jëm ji nonu nim nekké manam da amna ñu wuté ak yeen xépp photo yi bu défé mbir buñ la ko portelé mom danaka manam dañ lan la ni ñu dañ ko jël tégal loxo sa kanam ba fi nak sar bi dañuy portelel aduna diñu ko nurolel ben tol bo xamne dañ ko bay ba nat meñ rafet ay tok bam yag rek mu wow ngalaw fek ko fa rek dali tassare ko lepp naw mu dal di jeex gis nga fim jaar am bañ ko baye rafet na meñ na nat na lolou ñu aduna way da fay tok bam yag rek bo ko tabam wowe yamu ci way ben ngalaw dafa ñew rek fek ko fa rek dal di koy tassare mu dal di jeex ñu aduna non lay mel te lolu boko jangate bo jangate aduna xol ni alquran melalale ci melalale aduna ci sar bi gis na deug non la deme yaay deug kon ñettelu tem bi moy lool la xamna da bëgg nit bu mu waru ci aduna da bëgg nit bu mu waru ci aduna lu dund gi neex lu dund gi taru lu dund gi bakane xamna jaar way la jall rek rahay ko tax mo melal le ko non gis nga tobe nam rafete won nam naate won way dafa xey bis rek daldi waw waw bo ngoy ngalal fek ko fa rek daldi koy tassare ma ban tepp daldi tassaro tolba daldi xass ko daldi jeex bu defe ñet tem yoy moy 3 tem yi nga xamne ay tem principal lañ moy ay mawadi asas raisiya yo xamne ci la sar bi di wax bu ko defe sar bi sunu borom mi ngi ko tambale ci wax sar bi sunu borom mi ngi ko tambale ci wax maguk aji bind ji te moy yalla mom mi nga xamne lepp lu nek ci kawni bi day sabbal ci mom mo xam garab la mo xam doj la mo xam doomu adama la mo xam lu meuna do lepp day sabbal ci yalla ni deg mo xam jamaat la ñu waxe jamaat moy yi nga xam ne dañu japp ne duñu yëk garab yeek mir yeek yëpp rek ci jamaat lay dugg lay france dañu wax sauce ay deg moy lo xam ne du yëk ñu am na xel te yoy yëpp ñay dañuy sabbal suñu doom am sar bi ay ndik yi lolou lay wax bu defé lolou lepp day tuddu maggu yalla gi di sédé nek gi nek di kenn kon ay ndik yi lolou lay wax way ay bi dafa sar bi dafa tambalé ci waxtaan ci maggu ak aji bind ji tamo yalla mi nga xamné lepp lu nek ci kawni bi da koy sabbal mo xam garab la mo xam montagne la mo xam doomu adama la mo xam hayawan la mo xam jamaat la mo xam lu meuna don day sabbal yalla te lolou lepp day tuddu maggu yalla gi di sédé nek gi yalla nek kenn yalla bimu joggé ci lolou muy tuddu melokanu yalla yu rafet yi ak touram yu kawé yi yalla amna ay melo amna ay tour bo defé yoyu sar bi tuddu nako te lolou moy lan lolou moy yalla moy awwalu bila bidaya moy ki ñeuk am jitu
melo la ci melo yalla yi ay jitu go xamne amul tambali wa yalla al khidam ya nga tawhid ya nga al khidam bokku na ci sifatullah moy khidam moy jitu yalla mom bam fi nek dara neku fi ta nekam ken mun la wax fu tambale wal akhiru bila nihaya moy mujju go amul day dal yalla al baqa'u dafa bok ci melokanu yalla yi kon yalla kuy dess la kon mo fi mujju dess fi yaangi deg ta dessam nga amul yam way wax na mom bu fi dessé yit dana am fo xamne bu fegge day jeex dedet yalla du jeex kul man 'alayha fan wa inna yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram bu ko defé ak yalla moy ki feñ wallahi ru bi athari makhluqatihi mom mo feñ ci njeexitalu minde fami am yalla lim bind mom yalla mo ci feñ am yalla mo feñ minde fami bu ko ay lol am deg deg bu xawa ki la lay laaj bu defé du ñepp koy mëna déggé non ay dal a kulli hal ñu xamné yalla mo feñ fan la feñ ci min ci lim bind ci lim am mom yalla ci lol la feñé way lolou ci buñ ko don misal ci tek ko ci xel rek maam manes nako nang xel manes nako nang tay lepp lo gis rek maam day tektal kako amal lepp lo gis rek day tektale kako amal day wone kako amal hay deggu bax na kon yalla ku feñ la feñ waye mi ngi fan moy mi ngi ci jeexitalu lim amal yalla mo neubbu neubbu gi moy lan moy ko xamne la yahruf la ya'rifu kunha haqiqatihi ahad amul kenn ku meuna xam deug deug jëm yalla ja deug deug jëm yalla ja lam doon mom des fi tek baram am ci mazahirami rek ma am lañ koy xamé waye deug deug jëmam koku yalla koku fa neubbu la yalla moy ki nga xamne mo bindu doomu adama moy ki nga xamne mo géré kawnu bi moy mo koy doxal ko defé ay yi ñëwaat ci tém bi lay wax ci li lay wax deug bu defé am ay yo xamne ño ci topat yalla di o julit ñi ci ñuy joxe seen alal ñuy tébé ñu tabé tay nangu di dépenser ci yoonu yalla nangu di dépenser ci yoonu yalla bu defé lepp ñukay def ngir ngeen mëna taxawal l'islam deugëral ko ak yëkëti ko bu defé ñu xamne ab julit mënta ñak muk mu jihad ci bakkanam jihad ci alalam ngir mu am texé ci aduna am texé ci alakhirah bu ëllëgé yalla yalla fay ko bu defé ay yi ñëwaat ci li lay wax ay dégg bu defé ba tayit sar bi waxtaan na ci ñi nga xamne dañoo gëm yalla ak ñi nga xamne ay nafiq lay mu ni ñi nga xamne dañoo gëm yalla bu ëllëgé yowal khiyam suñu borom dañ leen defal leer go xamne day nekk seen kanam nekk seen côté ndey jor defé ñom ñu am leer gu ma sekk am leer gu mo leen di nital bañ dem aljana ñi nga xamne nak ay nafiq lay ñom dañuy lambatu rek ci biir lendeum bu defé day melni bañ nekké ci aduna nañ doon dundé melni ay bayima xamne dañoo nekkon ci reer lendeum reer lek ci lendeum mbewte nek ci lendeum ak sankute ñu wal xiyam ne lendeum gog mo len topar rek nga xamne bu xam fu ñu jaar ñom dañuy lambatu rek dem safar am nañ ci yalla musal sar bi wax na ci lolu bu ko defé ba tayit sar bi waxtaan na ci deug deug aduna ak deug deug alakhirah ku ci nek ci ñom ñaar mu portel ko portel bo xamne portel bu jeegi dayo la mu ne la aduna de keuruk jeex la te luy deñ la lu gaaw mu aduna mu la koy misalal comme bay mo xamne dañ ko bayon mu nat lol sax meñ amna toba rosé ko fa dem bam yag rek mu commencé zone commencé di lakh bam yag mu wow bam yag am ngalaw jaar fa rek yobale ko rek mu dal di jeex aduna non la mel buñ lay misaral alakhirah nak mom neena moy keuruk sax moy keur go xamne mom du jeex te bo fa deme aljana nak aljana moy keur go xamne amul ciona amul nakar amul njaqare amul taxani bu defé li moy li sar bi di wax sar bi sun borom mi ngi ko teje nak ci gaya moy djublu way objectif bi tax mu yoni yenenti alayhi wassalam digel len ñu ragal yalla ay dekk manam li tax yalla yoni yenenti manam ay mujji ci lol lay wax ba pare yalla digel ci jamni ñu ragal yalla ak ray ak roy djubu yenenti alayhi wassalam ay mujji mom ci lol lay wax lan motax yalla yoni yenenti batayit yalla di digel julli ñene nañ ragal yalla te nañ roy yenenti alayhi wassalam deng sar bi suratul hadid la tuddu ngir sunu borom dafa tuddu hadid ci bir sar bi moy weñ yalla da ko tuddu ci bir sar bi te weñ lu nit di yitte wala nit yitte wonako bu dara xewul ni jam ak jam dañ ci tabax ndax fi ku fi bëgg tabax toox deug fa nga def ci lan fer nga def ci fer
mbarak lu bare bare parce yi ñi war di mu ñu yobok lepp dañ koy defare weñ jamono xare yi dañuy soxla weñ kon weñ dafa bok ci dundu doom adama dañ koy soxla bu ñi tabax dañ koy soxla bu ñi gis nga neena point yu mag yépp sa li ñen di defare moy lan moy weñ tabax yu mag yépp da ngay fekk ne dafa am weñ matériel yi ñi jëfëndiko yépp bu ñi xex mo xam jaas yi la mo xam xej yi la ba ci matériel jamono ji xew auto yi defar pour ay jumtu way guerre la ak materie pour guerre ngay fekk ne weñ lañ koy defare kon weñ du ni soxla la ci dundam yalla tuddu weñ ci bir sar bi nak motax mu jël sar bi tuddé ko suratul hajj denga bismillahir rahmanir rahim ni sabaha sabalna lillahi ñeel yalla ma fi samawati lepp lu nekk ci asamanu jurom ñaar wal ardi ak lu lepp lu nekk ci suuf jurom ñaar lepp ma ngay sabbal yalla neena teddal na yalla te diko selal ci lepp lo xamne lu ñaaw la lepp lu nekk ci kawnu bi mi ngi teddal yalla te diko selal ci lepp lo xamne lu ñaaw la mo xam doomu adama la mo xam bayima la mo xam gantax la lepp day sabbal yalla diko selal sabbal di selal moy lan moy nga jombale yalla lepp lo xamne ak manki la lepp lo xamne ak matadi la li mom lu jombu ci yalla la ngay saxal lool bo defé lool nak lepp lu nekk ci asaman mi ngi koy def lepp lu nek ci souf ni ngoy def mo xam nit la mo xam bayima la mo xam gantax la bu ko defé motax sawi mu ni sabal dal boko degge moy nga selal bour bi ci lepp lo xamne yellu ci mom mo xam wax la mo xam jef la mo xam pass pass la na nga selal yalla ci lepp lu yellu ci mom ci wax na nga selal yalla ci lepp lo xamne yellu ci mom ci jef na nga selal yalla ci lepp lo xamne yallul ci mom ci pass pass bul wax jëmi ci yalla dara lu yallul ci mom bul jëf jëmi ci yalla dara lu yallul ci mom bul fas jëmi ci yalla lo xamne yallul ci yalla bu defé lolu sa wi neena lolu moy sabbal bu ko defé ñi nga xamne dañu am xel te buñ ko waxé ñi jublu nit ñi ak malaika yi ak jinne yi neena ñom seen sabbal bilisanil maqal moy ci kaddu lay doon ñom dañuy sabbal yalla ci seen ci sen kaddu moy dañ koy tuddu fuñ tollo diko magal diko sabbal neena lool la waye nak budé jamaat yi ñom bilisanil hal am lisanul maqal am lisanul hal ñom sen hal moy sen nek senu nek am nek ga moy tekki sabbal yalla moy nek gi nek ñom loolu moy tekki loolu moy lisanul hal moy ñom sen jëm ci bopam am giñ am yalla am amal giim len amal ñu taxaw nek ay jëm loolu moy tektale ne ñi ngi selal jëmmi ki nga xamne mo len amal ne koku mat la koku manki wul nak mu ram bax li wax moy hal bi budé ñun nak mom suñu sabbal neena ci lisanu maqal la waye lolu wax yu bare bare amna ci motax khazin timit waxna lolu neena tasbihul huqala moy tanzihul la asa wa jalla an kulli su'in wa amala yaliqu bi jalalihi neena ñi nga xamne dañu am xel dal sen ak sabbal yalla moy ñu selal yalla jombalé ko lepp lo xamné lu ñaaw la wala lepp lo xamné yellul ci magayu yalla ka waye bu dé nak tasbihu khairul huqala la ñi nga xamné ñom manam ñom amuñ xel han nga xamné ñoo amuñ xel mu ñoo kaddu wala am nañ amuñ xel waye mën nañu kaddu moy comme am nañ xel ñi nga xamne amuñ xel mo xam ñi mëna kaddu la wala ñi mënta kaddu ndax ñi amul xel amna ci ñi mëna kaddu comme bayima yi dañuy kaddu ndax da ngay dégg seeni kaddu mo té la xamoo lañuy wax amna ci ño xamne mënu ñoo kaddu comme jama daal yi ñoñu ñom mënu ñoo kaddu wuté nañ ci ndax ñom seen ak sabbal maqal la wala hal la parce que lolu bu xamoo dañ ci wuté ndax ñom ni nit ñi di sabbalé di tuddu yalla ni nga koy dégg ndax ñom non lañuy tuddé yalla wala ñu bëtt manam lolu am nañ ci wuté amen baale wa tayit amna ñu ni khairul huqala yi moy ñi nga xamna ñoom amuñ xel mo xam ñi kaddu la mo xam ñi dul kaddu la waye dal amuñ xel sen ak sabbal moy tektale gi ñi tektale yalla mi len sak ndax fo gis lu taxaw rek amna ko fa taxawal tay garab gi am kiko saxal magal ko bam toll nim toll kan la yalla alhamdulillah legui lolou muy tektale ne yalla moko saxal ma lolou muy ak sabbalam am nañu wax lolou yaangi deg baxlima teyit bayima bi nga gisit
koku bindé nam ko bindé def ko nonu mu wuté ñun ko kan la yalla yalla def gimu ko def lolu lolu moy tektalé sabal gimi tektalé gimi tektalé né yalla moko ko def tektalé kon yalla ku mat la yalla ku mën la yalla ko am katan la bu défé lolu moy tektalé né ak sabal ak mom ndax comprendre na bax li mo jeyit waye dal lu mëna xew am nañu wax né yépp dañuy sabal yalla bil khawlo ñun ni ñi sabalé yalla diko tuddu diko magal diko bak yalla li bind lepp non la koy sabalé ndax in min shay'in ila yusabbihu bihamdihi ayna yalla walakin la tafqahuna tasbihahu ñun ño déggul ñom ni ñi sabalé ñoko déggul way ñene li borom xam xam amna ñi wax né maam leppay sabal yalla ci kat leppay sab luy wax ak luddul wax yépp ma ngay sabal yalla ci kat deeng kon bu ko défé lolu ay wax yu bari la wala ala kulli hal sabaha sabalna lillahi nyal yalla ma fi samawati lepp lu nek ci asmanu jurom ñaar wal ardi ak lu nek ci suufu jurom ñaar ñu moy malaaka yi ak julit ñi nga xamne dañu xam yalla wal mu'minuna al arifuna billahi bu defé ñoo ñep dañuy sabbal yalla way ak mbollem lo xamne rek mi ngi ci suuf si ak mi ngi ci asman si mo xam jant la mo xam wer la mo xam bidiw la wala mo ci suuf si mo xam geejgi la mo xam montagne la mo xam garab yi la mo xam daaba yi dox la am lepp rek day sabbal yalla auto yi daw ak moto yi lepp day sabbal yalla deeng fa defé nak sabbal ga nak ñepp bilisanil maqal la wala bilisanil hal mo am wuté waye nak li gëna deugër moy lepp bilisanil maqal la lepp ay sabbal yalla ñun ñoko déggul rek na di ngeen bax li wa muni wa huwa mum yalla al azizu moy aji tedd ji al hakim moy aji xereñ ji yalla moy ki nga xamne mo not ci mbiram xamne amul kenn kuy téréwante ak mom amul kenn kuy xëccu ak mom dara lumu aziz wa lu mu bëgg def nakoy def yalla amul kenn kuko wax kuko mëna forcer nako defal nangam way amul kenn timit kuko mëna téré mu def def nangam lumu aziz budi al hakim moy ko xamne ku xereñ la ci ay jëfëm yalla du def mukk ludul lam def mo gën yalla lepp lu mu def rek mo gën ki ñak yalla def gi mu ko def mu ñak ñak ge gën ci mom ki am am ge gën ci mom ki faatu faatu ga gën ci mom ki wéré di ko wér wër ga gën ci mom am na lay démé ndax do ngeen delwaté ciuti rek ci histoire ngeen ci al Moussa ak Khudar wa ba Moussa réé xalé ba Moussa daané mir ba yoy yépp ba Khudar défé lolu kon la bëgg wax paré ba ko Moussa di lajaat gis nga lam ko dam ko leralé gis ne kon negati lolu mo gën defé yalla mbirem ni non la démé lepp lu mu dogal rek day fekk ne lolu moy gën dénga yar yow yarul xam sabab bi nak mo do mom yalla al aziz moy aji tedd ji moy ko am katan ki al hakim moy ko xereñ ki loho ñal nako mulku samawati nguru asmanu jurom ñaar wal ardi ak suufu jurom ñaar yuhi moy dundalaté wu yumit tamoy ray yuhi moy dundal nit ñi ngir ñu dékkuat yomul khiyam wu yumit moy ray nit ñi fi ci aduna ngir ñu dé défé yalla mo ñi ray fi bu ëllëgé timit moy dundalat yalla mu mag mi ta kawé moy bur bi nga xamné moy sopat ci minde fi moy dundal kuko neex moy ray kuko neex qurtu bi muni yalla moy ray ñi doon dund fi ci aduna waye moy dundalat ñi nga xamné dañu faatu won bu ëllëgé ngir ñu dékki wat yowul xiyam o mom yalla qadirun aji am katan ala kulli shay'in ci bepp mbir am yalla lepp lu man lotul ci dara mo xam lu nekk ci asaman la mo xam lu nekk ci suuf amul lu tele mom yalla telewul ci kaw telewul ci suuf ta bo gisee khadir koku mu bala khala fil khadir ma fi waxe khadir rek moy ku am katan ak ñu waxe khadir mo upp doole koku mom moy ko xamne telewul dara khadir mën na mën li baña man la ca dess ngay deg bax na wa yalla khadir la waye khadir la ngay deg wa khadir mo gëna jotale mo gëna nek sikhatul mubalagha ala wasni fa'il huwa mum yalla al awwalu moy aji jitu ji wal akhiru moy aji mujj ji yalla moy ki nga xamne mo jitu ta amam gi amul tambali mo fi dess ta dessam gi it amul baytal amul yam way wal wayr moy aji feñ ji wal batin moy aji neub ji yalla moy ki nga xamne da fay feñ xel yi diko xamé deeng ci ay tektal ak lay yu deugar yo xamne da fay tektalé feñam gi mom yalla
waaw yalla ko feñ la te kep ku jëfëndiko sa xel da nga gis ay lay ak tektal yu wër yu lay tektal ne yalla ko ku feñ la wal batinu ku neubula yalla moy ki neub ki nga xamne la tudrukul absar mom mako ci alquran ne mom gis yi duñ ko jot waye nak luñ ci tek huwa yudrukul absar kon mom moy jot gis yi te gis buñ jot rek boba gis gogou gis mako lolou kon dal yalla moy ki neub deng moy ki neub batay ñu ni liñ ci djublu moy xel yalla mu ne su ko xam rek tek ko ci kaw xel dedet yalla neubum gi xam xel du lako wuñil dedet wa mu sun tuwa dañu wax rek li ko ni sirri ba'ra amiyah tunalu bi taslimi wal mujahada la yunakir min ba'da ma dañ lako wuñil ko man yurid kasfa lazi tadamna yutalliqu dunya talaqan bayina kunama wuñni manam lim won mi lambo bo defé lim won mi lambo moy batin gi ku ko nam wuñ ne da ngay fassé aduna fassé gu ber da di and ko xamné nak mo res na man na la ci dimbalé bo wuññé ko ci yow waye xel rek tek ci xel mu neex xel mu reuy néna du tax nga batinu yalla bi deñ ci yow motam al batin boko déggé liñ ci djublu moy deng wala tasilul huqul ila ma'rifati kunhi dhatihi moy ci manam xel mun la yobbu ci nga xam deug deug jëm yalla ja ci xel rek xel mu neex rek lutax nga xam ko deeng nga ndax batil la dafa neub hay deeg ñew na ci hadith yeen tibi nako antal awwalu yow yalla yaay ku ñeek ki walaysa qablaka shay'un deet dila ñeek deet dara dila ñeek bala amuk yalla gi dara amuton wa antal akhiru yaay aju mujj ji walaysa ba'daka shay'un sa ginaawit dara neeku fa hay deeg ndax moy muju al amu dara lu nekkat ci ginaaw lo xamne mo fi muju yalla wa anta zahiru yaay ko feñ ci fa lay sa fokh ka shay yalla ya feñ ba dara nekkul sa kaw dara feti wala kaw ya feñ amul leen lu ñuy gis ludul yaw wa antal batinu waya ya nebb nak fa lay sa duna ka shay ya nebb ba dara feti wala suuf motax yalla ko lej la ya nebb ba dara feti wala suuf ya gëna nebb lepp waye ya feñ ba dara feti wala kaw ya gëna feñ lepp mo gëna feñ lepp gëna neub lepp nak koku ay mbirum lo xawa jaxaso la deeng motax Sheikh Zada dafa wax ne sahibul kazaf bu mi firi batin ndax mo dafa bok ci nga xamne dañuy dakk gis yalla bam sahibul kazaf dafa wax ne yalla khairul mudrak bil hawas moy duñ ko gis ak beut lolou la ko wax moy beut yi duñ ko gis ak mom waye lolou mom tafsiru yeg yegam la mam yeg yegam la firé ak nim ko bëggé ndam da fay deugereul mashabam bi nga xamne ñom dañu wax ne jombuna ñi gis yalla waxuma la fi way ñukay gis al-akhirah ñom mashabam ñom dañu jombal lool deeng motax mom non la ko firé way dal li deug moy yalla dal ku feñ la ci amam ga way nak ku neub la ci deug mom jëmam ja ku neub la deeng wan motax yalla boole ñaari melokan muy ezel ak abad yalla dafa boole ñaari melokan muy ezel ak abad moy lan ezel moy awul abad moy akhir yalla ku ñeuk la waye ku mujula deng ñaar melokan yoy yalla moko boole mo boole ezel mo boole ezel ak abad mo ñeuk te moy mujju ku dul yalla rek da nga sosu te da ngay jeex kon ezel ak abad mom yalla ko jogo deng bo mom yalla bi kulli shay'in ci bepp mbir alimun aji xam la ko yalla xam na lepp lu toll ni zarra lum tuti bu ko nit defé zarra buñ ko waxé moy atom pep bu ndaw la dañ né beut kessé mënu ko gis buñ ko bëggé gis fa amna appareil yi jëfëndiko ngir mën ko gis loolu sa lu toll nonu bu ko nit defé yalla xam nako amu dara lo xamné rëcc na xam xamu yalla ba mo xam ci kaw suuf la mo xam ci asman la wo mom yalla alladhi moy ko xamne khalaqa binna as-samawati asmani jurom ñaar wal arda ak suuf jurom ñaar bis ta'am jurom ben bis neena asman ak suuf yalla mo len bind ci jurom ben fan te bu ko neexon mu bind len ci xefa xep na huma amru ila wahidatun kallam'i sabil bashar yalla mo ay yefum len la rek kun rek fa yekun waye ñun asaman ak suuf yalla bind nako ci juroom ben fan loolu mom bo deme ci arifu ne ñom dañ xam tax sun borom bind ko ci juroom ben fan asaman deug suuf maam yalla da ko doon wajal go xamne koku amna lum laaj motax faaw mu jaarale ko ci fan yoyu wa bu nga def way bu ko neexon rek mu bind ko ci ben fan waye nak maam asaman ak suuf nim ko ñoree
asman ak suuf deug deug manam nim ko ñoré nam ko doon wajalé manam nim ko ñoré ak yitté jim am ci mom motax faaw mu wajal ko wajal gogu na motax mu jaar la ko ci bis yoyu abdé ci mu fassuré dañ wax naan yalla mi ngi commencé dimanche paré paré aljuma bo défé non lañ koy waxé dégg nga way dal li mëna xew yalla moy ci bind asman ak suuf bind ko ci djuroom ben fan wo mom allazi moy ka xamne khalaq binna as-samawati as-samana djuroom ñaar wala ak suuf djuroom ñaar amin ci djuroom ben bis te ya'lamu ya'lamu khamna mustawa top mu yamo ala al-arsi ta'ara samba yalla binna ko bare nak dal tok ci sey samba yamo ca bu defé yamo ci sey sey moy nga tok comme seigne bi doge non rek mo nga tok non yalla bam pare non def imam malik bagn ko ko laaje ci yalla dafa ne al-istiwa'u ma'lum manam yamo de xamnañ ko xamnañ ko moy ni seigne def ni tok ci zakaw ses tok carrément mo xamnañ ko waye nak muniko wal kayfu majhulun waye nak yalla defé mom deug deug lolu xamuñ ko yalla nam toge ci sesam ba lolu xamuñ ko imam malik lolu tontu won ko kolaaj nako nan ko imanu bihi wajibun waye gem ne yalla yamo na ci sesam ba dafa war imam malik neena xamuñ ko waye nak gem ko dafa war nan ko su'alu anhu bid'atun ta laaj ko sa nak dañ koy bolé ci ci bidaay nak dawuñ ko laaj yenen tibbi mom non la ko imam malik non la ko imam malik tonto wa ndax dafa ñew na ko rahmanu ala arsis tawa ay bobu la ko don laaj ci surtu ta rahmanu ala arsis tawa moy yalla yamona ca kaw se zamba kon bu ko defé mu wax ko lolu mu ne ko yamo de xam nañ ko waye naka la ko yalla defé nak xamuñ ko gëm ko yit nak lu war la waye laaj ko nak bidaa la ala kulli hal ñu xamne dal wa kana arshuhu ala al-ma' yalla mom arasam ba ma nga ca kaw ndoxma wa kana arshuhu ala al-ma' arsh yalla ba mom ma nga ca kaw ndoxma deeng ya'lamu khamna mom yalla ma yeli ju lepp luy tabbi fil ardi ci bir suuf dafe li day deugal xereñu yalla gi ak matu xam xamam bi amul len lu nek ci bir suuf budul yalla xamnako ku faatu bañ jël ko suur ko ci bir suuf yalla yegnako lepp lu nek ci bir suuf ci ay mbel ak urus ak wor ak weñ ak lepp lu nek ci bir suuf yalla xamnako ngay deug bax na wax sa diiw yi nga jël diko ci bir suuf yalla xamnako waye ya'lamu ngay deug ya'lamu xamna ma yeliju lay tabbi fil ardi ci bir suuf wama ak la nga xamne yakhruju dana genn minha ci bir suuf lepp luy gennat ci bir suuf it xamnako yalla taw bi mi taw taw bi dugg ci bir suuf ci nokh mi nit ñi faatu ñu leen di suur ci bir suuf ci ak li gennat ci bir suuf ci ay mbell ay gantax yu bokut ak yoyu dara umbu ci xam xamu yalla bi defé kon gis nga jël wén sar bi lim la waxon rek limi tek moy magug yalla gi ak kartanam ak nim yilife yef yi mom ko di ci soppal di ci def lu ko neex da limi wax ni lepp lolay tektale wama yanzulu ak la nga xamne dana wacc mina samaa ci asman wama ya'ruju ak lay yek fi ha ci asman luy wacc jige ci asman dem ci suuf luy joge ci suuf dem ci asman amul dara lu ci umpu yalla mo xam wërseuk la bu joge ci asman di wacc malaika bu joge ci asman di wacc yermande yalla bu joge ci asman di wacc mbugal mu fay joge di wacc wala malaika yu joge ci suuf di yek wala nit ñi jëf ay jëf yu baax mu joge ci suuf di yek neena lool lepp dara umpu ci yalla am nga baxale ma deeyit ndax ilay yas'alu al kalimu tayyib am jëf yu baax yepp da fay yek dem ci yalla wo mom yalla ma'akum mi ngi and ak yeen ayna ma kuntum fu ngeen mëna nek mo yalla ku tew la kenn ku nek yalla mi ngi and ak yow ci xam xamam te mi nga la pek deeng nga yalla mi nga la pek yalla am nga man fi ne ni li sama kanam rek lay gis waye li sama côté buma gessu côté bi duma ko gis li sama côté bi duma gis sama ginaaw yi non yalla na mo demewul non yalla mo dafa pek lepp am lepp mom da jakarlo mo gis nga wax na wa nit ku nek kenn ku nek non la yalla def ak yow deeng nga motax mu ni mo ñu yalla dañu xana wala yuytu na bi shay'in min almi illa bima sha'a ko ñun mënu ñu xé pek lepp ñun lén rek lañuy xam li ci dess duñ ko xam yalla nak mom lepp la xam ci ñun motax mu ni wo mom yalla ma'akum mi and ak yeen ayna ma kuntum fu ngeen mëna nek bu ko defé ibnu kasir neena yalla mi ngi leen di fuglu yalla mi ngi leen di fuglu tew and ak yeen di leen bayyi xel ci lepp lu ngeen di jëf ak fu ngeen koy jëfé mo xam ci jéeri ji la mo xam ci geej gi la mo xam waxtu guddi la mo xam waxtu beccëg la mo xam ci biir kër yi la mo xam ci all bi la fu mëna doon rek ma du ngeen genn xam xamu yalla bi bo defé li lepp han ci xam xamu yalla ba yalla da ko xam li lepp yalla da ko xam ci xam xamam ba xamna day lepp lu ngeen wax yalla da koy dégg
fepp ngeen nek yalla da koy gis lepp lo xamne lu ngeen denc sen bir xol la muy ay ay mbote ki secret yalla da koy xam ba defo lol la bëgg wax deeng wallahu yalla basirun ku deñ kumpale bima ta'maluna ci li ngeen di jëf yalla mom dafa sapp jam ñi di len fuglu ci lepp lu ñuy jëf mo xam lu ndaw la mo xam lu mag la mo xam jëf ju tuti la mo xam jëf ju reey la amul dara lu ci umpi yalla lepp lu nit def rek yalla xam na ko ay mom danaka limuy jeriñ mo yalla day wone bopam rek ah day taggu bopam deng wala mo ni loho ñel nako mom yalla mul ku samawati nguur asmani jurom ñaar wal ardi ak suufi jurom ñaar sidna la sidna mo sidna mo ko man ay deug lo ho ñel nako mul ko samawati nguru asaman jurom ñaar wal ardi ak nguru suufi jurom ñaar bu defé li yalla da ko baam war rek ngir gëna degeural gëna fédali lim doon wax ba tayit ngir layta yal ñu xamné maam ëlëk yalla danañu dékkal ñu wax ñu wara xamné ki ñu wara jaamu deug deug koku yalla la ngir ñu xamné kuy jëf kuy soppat ci minde fi li ci def lu ko neex koku yalla la mo tax li bam bam wala rek ngir gëna deugural lool ngir gën ko fédali mo tax mo ni lo ñel nako mul ko samawati nguru asmanu jurom ñaar wal ard ak suufu jurom ñaar da nga gis nga wa ila llahi jëm ci yalla tur jox lay delu al umuru mbiri bu defé mbir yëpp ci yalla lay delu wat yalla mom kesse moy delu way mbiru minde fi ci alakhirah bo wa mu fay len seeni jëf nit ñi amul fenn fu ñuy delu fudul ci yalla ñepp ci yalla lañuy delu bu yeggé mu fay ñu suñuy jëf yuli ju day duggal mom yalla al layla guddi fi nahar ci beccëk yuli ju muy tabal nahara beccëk fi layli ci guddi mom yalla batay ci katanam gi moy ki soppat ci kawne bi num ko nexé di elbeuti guddi ak beccëk ci xereñam ak ci dogalam xamne ñam na ñep dañuy duggulante ku nekk dañu di dugg ci moromam lélé sa ñu ngi xamé dañuy nekk ci beccëk bam yag ñu ni guddi ñëwna guddi bam yag ñu ni beccëk ñëwna lélé ñu tollu jamono yo xamné beccëk gi day guddu lool guddi gi gatt dañu tollu jamono yo xamné guddi gi day gatt lool léng wala gi nga guddi gi day guddu lool beccëk gi gatt lool yalla néna mom mo koy def ci katanam ak xéréñam dénga tamana fatarata ni tulul lay lélé guddi gi guddu wa yakhsuru nahar beccëk gi gatt bu okhra bil aks lele timit benen safan bi daldi am deug nga wo mom yalla alimun aji xam la bisata sudur li ci den ni waxe den nak djublu ci demi den bi way xol xol lañ ci djublu neena yalla ku xam la li nga xamne moy secret ak mbot nga xamne mom lañ neub ci sunu bir xol ak sunu xel ak lepp luñu yene ak lum neub neub yalla xam nako ko xamne nak mo melokano ni ndax koku dagan nañu jaamu ko dul mom dedet dagan nañu jaamu ko dul mom kon yalla lim doon wax ni lepp lim ñu bëgg xamal rek moy mom lañ wara jaam lim ñu bëgg xamal moy mom lañ wara jaam ndax lim tag bopam ni lepp deug deug kep ko xamne ya mel ni koku yow kessa lañ wara jaam dem motax mu ni aminu na ngeen gam billahi ci yalla fi nak yalla ginaaw bu mu tuddé lo xamne day tektale ak magam ak katanam légi mi ngi digal pour ñu wétal ko ak top ko muni aminu ni aminu na ngeen gëm billahi ci yalla wa rasulih ak ndawam li gëm leen yalla te gëm ndawal yalla yi moy na ngeen deggal ne yalla kenn la muhammad mi ma yebal ci yeen jaamu yalla la tay ndaw wa anfiqu ngeen dundale bima ja'alakum ci la nga xamé ne defef na leen ko mustakhlafina ngeen ñu ñu wutal fi ci lola moy alal gi nga xamne suñu borom da ko jël tek ko sen loxo mel leen ko ci wutu yalla mo warona ñew di jox nit ñi mom mu jox leen yeen ngeen wutu ko ci est ce ngeen deg baax wa ngeen ci soppat lu leen neex da ngeen xamne deug deug alal gi yalla moko mom yalla mi leen ko jox moko mom waye yeen ay kutalem ngeen ci digentem ak jaamam yi tax mu tek ko sen loxo alal joju na ngeen gëm yalla te di dépasser ci alal joju moy diko jël diko def ci yoonu yalla tazhil dafa dañu wax ci tazhil ñu ni alal ji nga xamne dafa nek ci sen loxo lolu alalu yalla la ndax yalla mo bind alal ji yow sa mo le bind di waye yalla mo jël alal ji
tek ko ci sa loxo ngir yow nga wutu ko ci nga ci sop di ci def lula neex kon yow fofu dafa melni ku remplacer yalla nga ci nam warona jefe ci alal ji kon nak alal joji de ci def li ci yalla bëgg bu ci de ci def li ci yalla bëgg yaangi deg lila yalla digal ne def ko ci te moy nga ci dimbalé julit ñi di ci def te yalla tax di ci def ci yoonu yalla de ci def lolu deeng nga mo defé dal kon ñu ni ay bi li ci sunu borom jublu rek moy day soñu julit ñi ci ñi dépenser ci yoonu yalla moy seen alal ñukay jëf diko def te yalla tax ak deud aduna mo waxat batay ne ginaaw bu waxe lolou muné fal ladina gaay nga xamné amuno gëm nañ minkum ci yeen anfiqo tañi dépasser seen alal ci yoonu yalla lahum ñeel na len ajrun yoon kabirun mak mo fa lolou tek tane ko ni yalla day soñi pour ñi jël suñu alal diko def ci yoonu yalla mo ñi nga xamné dañoo gëm yalla gis nga gëm yalla lolou am dara jala ba pare nga jilat sa alal diko dépasser ci yoonu yalla yalla neena am nga fay da fay gi fay wu reey la ndax fay gi bam bam ko defé nakira rek na ajrun fay fay maam duñ la wax ni li moy sa fay ay fay kenn xamul num tollo ndax yalla waxon na ne denga man jabil hasanati falahu asru amsalha maam bo defé ben ñu defal lako fuk mu waxat ne li ñu xon awalum fi sabilillah kama sali habatin anbatat sab sana bila fi kulli sunbalatin 100 habba bo defé ben bu baax da fay melni da fay jul ben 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 bobu yow da day jural jurom ñaari gop bubu dugub bubu nek am témir pep lolou bari na waye melni gaay dañu xeb lolou mu waxat ne man zalisi rasulullah khadana sanan fi da'afu da'afan kaseera da'af kaseera mo upp lepp wa kuy lebal yalla lu bax bu defé yalla fay ko lo xamne da koy ful ful yu bare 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 lu bari ci yalla mom lolou lolou ken xamul numu tollu ndax yaangi deg bu baax ni wax kon ajurun moy lolou lo moy ajurun kabir moy fay gu maga mak yalla mo ni nga xamne dañu gëm yalla ba pare jël sen alal nika dépasser ci yoon yalla ngir sakku ci jëm yalla ju tedd ji dong tax yalla neena ñoo ñu am nañ fay gu maga mak da fay gogu moy aljana ak lañ fay am ci bir aljana deeng Abu Sa'ud neena ay bi mom yalla exagérer na ci lool exagération bo xamne amul neub moy luhum ajurun kabirun ta lim ko lim ci djublu moy batu ajurun bi yalla nakira gim ko nakiral xamne fay gi yow xamoo num tollu tax do xam lu muy doon fay gu mag dal lay doon ba pare yalla ñu wacc tek ci kabirun batu kabirun def ci naat sifa defé lolu day wone ne kon yalla dencal na ñi nga xamne ñi ngi gëm yalla ba pare jël seen alal diko def ci yoon yalla fay go xamne ken xamul num tollu deeng yalla muni wa malakum lan mo len ñeel la tuminu na ba tax du ngeen gëm billahi ci yalla yalla da len di weddi da len di laaj laaj bo xamne da len di weddi lan moy sen gant ba tax mun leena gem yalla way yalla mo leen gëna xamne amuñ gant kon istifham inkari lañ koy tuddé moy laaj bo xamne yalla mi lay laaj moy wéddi wat na la wa ma lakum lan mo leen dal la tuminu na ba tax du ngeen gem billahi ci yalla ay deg ci bir laaj bi yalla mi leen ci yeddalé ba paré wéddi leen lan mo tax gemu leen yalla wa rasulu te yenen tub yalla bi yad'ukum min len di wo li tumuno ngir ngeen gem bi rabbukum sen borom yenen tib mi ngi ni di len wo ci gem yalla di len wo ci ngeen gem sen borom mi nga xamne mo len bind te mi len ci indil ay lay yo xamne lay yu leer nañ la lay yo xamne lay yu sax la ken mënu ko dindi la mo tax na ngeen nangule na gem amu len lu len tere gem bon rek mo len tere gem way amu len dara lu len tere gem kono malakum lan mo len ñeel malakum lu len dal la tumi ngeen ba tax du ngeen gem billahi ci yalla wa rasulu ta ndawal yalla li yad'ukum mi ngi len di woli tumu no ngeen gem bi rabbukum ci sen borom wa qad akhaza ta jappuna mom sen borom mi saxukum sen kolere ta yalla amna ak yeen kolere kolere go xamne kolere gu deugal la am ñu ni kolere gu moy xel mim len defal yalla defal len xel ngeen xamne li yeen tibi di len wo deug la ngen taxna du lutax nangulen ko gam amna ñu ne ko le rek moy yoma alasu gis nga ba yalla waxe ne alastu bi rabbikum yeen ñepp seen ruuy waxon ne balla ngen na akay kon nak lutax tay ngen yeen ti bi ñew di len wo ci ngen gam yalla momu ngen bañ ne du ngen ko gam de nga in kuntum bu ngen nekke mu'minina di way gam bu fekke ne gam ngen yalla kay bu fekke ne gam ngen yalla han fekke ne mas ngen gam yalla waxtu wi mo gëna raw ngeen deggal seen gëm yalla gogou dal di gëm yalla wi ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci lim leen di wo ci gëm yalla gogou mu leen di wo bu fekke ne yeen da ngeen mas ngeen gëm yalla Allah subhanahu wa ta'ala yalla waxal ne ha duma seen borom ngeen na ha kay tay nak ngeen ñew bëkk ko wëddi lutax nangu leen ko tay lan mo leen dal
lutax nangou len ko ak yenen tibbi alayhi salatu wassalam lay yim len indil argument yu leer nañ la len indil ngeen bañ ne du ngeen ko gëm motax mu ni wa malakum lan mo len ñeel la tuminu na ba tax gëmu len billahi ci yalla wa rasuluhu te yenen tibbi yad'ukum mi len di woli tuminu ci ngeen gëm bi rabbukum sen borom in kuntum bu ngeen waqad aqsa ta japp na mom sen borom mi sax ku sen kolere ta amon nak yeen kolere ngeen ne won di ngeen ko gëm tay ngeen ñew fi bañ ko gëm in kuntum bu ngeen mekke mom ñene di way gëm li sopp wo mom yalla allazi moy ka xamne yunazilu moy wati ala abdihi ci jaman bi ayatin ay aya bayinatin yu leer yalla mu xawé mi moy wati ci muhammad alquran du magji alquran jo xamne yemina lol ci nimi leralé alquran jo xamne da fay leral lol ci ay atté atté yu leer lay atté qurtu bi muni yalla lim nam ci ayatin bayinat moy alquran waye amna ñu ni moy mbolé muhjizat yi nga xamne rek yalla wacce won nako ci yentima ali sattu wa salam ngir bëgg nit ñi gëm ko ayat bayinat yoy ci la bokk ay alquran kon kenn la ci yoy moy bi ci gëna mag nak moy bi ci gëna reey de nga wo mom yalla allazi moy ka nga xamne yunazilu ay deug day wacce ala abdihi ci jaamam bi ayatin ay aya bayinatin yu leer yalla mo wacce ci jaamam bi te moy muhammad ay aya yu leer moy alquran wala moy mbollem mujizat yi nga xamne rek wacce nako ci mom nga xamne alquran kenn la ci ñom mag way mo ci gëna mag mo ci gëna upp daraja lu yarajakum aw yentu lim am ci ay keman bari na ay xar wër ak ay wax lo mbeut ak ay dox lo tatu garab ak yépp ay keman la yo xamne yentib ali sallallahu alayhi wasallam def nako ñu ayat bayinat day dugg yépp da ci dugg alquran ni nak ci ayat bayinat la bok kon way nak mo ci gëna mag mo ci gëna fété kaw yarajakum ngir mu genné len min az-zulumati jele len ci lendemuk reer ila nuri yobu len ci leeru xam lamina zulumati jele len ci lendemuk ye nga wedd yalla ila nuri yobu len ci leeru gem yalla ko defé ay yeepp yalla moko wacce ci yenen tibi da la tax mu wacce ko moy li rek ni mu genné len ci lendemuk kefer gi ngeen nek yobu len ci leeru gem yalla wa inna allaha naka yalla da la raufun kuy ñewentula bikum ci yeen way rahimun ku yeeram la bikum ci yeen yalla ko am yermane ci jamni la yalla ko ñewen ci jamni la daleena yeeram lool daleena ñewent lool motax mu wacce ay yeenent wacce ay téré ngir ñu ñew jubal leen genné leen ci lendum weddi yobu leen ci leeru xam bu ko neexon rek mom yalla bu ñina bu mu leen joxe xel mu setan leen ku faatu bu fekke ne ko won ci la mbeug mu jël mbugal la xel bi dama la ko joxon ngir nga jëm ci geussu ba xam lima bëgg ak lima bañ waye yermandem ak ñewentam motax wa kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan toujours yalla bala la bëggal lo am xel dana yabal ko xamne moy ñew dimbali la ci sam xel momu ba nga xamne yalla bëgg xam li yalla bañ bo topel yalla bëgg nak bu ëllëgé mu fay la bo top lu mu bëgg nak bu ëllëgé mu bëggal la kon loolu yermane yalla la ak ñewentam wa ta'ala inna allaha naka yalla ra'ufun ku ñewent la bikum ci yeen rahimun ku leen yëral na ñew fofu suba assalamu alaykum. Thank you.